بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ne ci lañu nekk bokk ci weer yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala daf ko wormaal naka jekk ba ci jamonoy jaahiliya sax ña ca daan dund nga xam ne xamuñu woon lan mooy lislaam dañ ko wormaaloon ba dawuñ ci sax nangoo tur deret. su ko defee loola kon nekk lu am solo ci biir weer wi nga xam ne moom moo di weeru muharram nag mu am ay yëf yoo xam ne tax na maanaam mu am ab bis bu ci nekk boo xamante ni maanaam sunu borom tabaraka wa taala bari na yum ci dogal. sëriñ bi mi ngi toxal ci Masaalikul Jinaan ay yëfaan yoo xamante ni yu bari yoo xam ne wax nañu ne ci biir Ashura ci bisub Ashura la xewe. bokk na ca yooya moo di ne xam ngeen ne yonent yàlla Aadama alayhi salaam sunu borom tabaraka wa taala daf koo tere woon moog Xawa ci soxnaam ñu jege garab googu nga xamante ni moom moo nekkoon biir àjjana te sunu borom tabaraka wa taala daf leen a daganalal loon da leen a daganal loon lépp loo xam ne nekk na ci biir àjjana rek mën nañ koo lekk bu dee lu ñuy naan mën nañ koo naan. waaye nag mu am garab gum ca sette woon ni gii moom waxuma la ngeen di ko lekk waaye ngeen di ci lekk waaye bu leen ko sax jege. waaye nag ñoom ñu far lekk ca loolee ñu defoon nag sunu borom tabaraka wa taala mi ngi leen ko jéggal ci bisu Ashura. bokk na ci yi nga xam ne itam am na ci Ashura moo di ne gaalub yonent yàlla Nuux ga alayhi salaam bi nga xamee ne yàlla digal na ko mu yett gaal Nuux daal di yett gaal yàlla digal ko ne ko dugg ci yaa képp ku la gëm moom mi def ci mu dugg ci moo képp koo gëm ñu ko weddi woon ñépp yàlla sunu borom tabaraka wa taala labal leen ci am mbënn ba sax nag ba maanaam ka nga xamante ni moom moo di doomam ja nga xam ne dafa koo gëmutoon doom jooje dafa bokkaale ca ña nga xamante ni dañoo lab parce que kooku doom la joo xam ne nangu wutoon a topp baayam. waaye nag sunu borom tabaraka wa taala muccal ñi nga xam ne ñoo nekkoon ca gaal ga ndax ñoom ñoo nangoo dugg ca gaal ga képp ko weddi woon rek nangu woo woon a dugg ca gaal ga. léegi nag gaal googu kañ la teer wax nañu ne bisu Ashura bi moom la teer. su ko defee loolu tamit bokk na ci ngëneel li nga xam ne moom la bis bi am. bokk na ci tamit liñ ci wax moo di ne Muusa alayhi salaam ci la ko yàlla kàttanalee mu xar géej ga géej gi am yoon woo xamante ni des ci mën a jaar waa banu Israil jaar ca jàll Firawna jaar ca ngir topp leen lab. lu mel noonu wax nañu ne mi ngi xewoon ci bisub Ashura te mooy fukkeelu fan ci Tamxarit. naka noonu itam bokk na ci ay ngëneelam yi nga xamante ne wax nañ ko itam mooy dañoo wax ne Ashura bisub Ashura maanaam ci la Isa alayhi salaam gane àdduna wa hakaza wulida fiihi Isa. naka noonu tamit yonente yàlla Yunus
xam nga dafa dugg ca biir jën wa aw jën daf ko lekk te la ko waraloon dañoo wax ne dafa doonoon koo xam ne da doon woo aw nitam woo leen woo ñu bañ mu dal di leen di abandonné daal di dem te fekk loola amu ci woon ndigal sunu borom tabaraka wa taala waaye nag sunu borom tabaraka wa taala daat koy nattu nag bi mu ko nattoo nag aw jën daat koy lekk mu nekk ci biir jën wa lu yàgg waaye bisu Ashura bi lañu wax ne ci la ko jën wa gëq ca tefes ga mu dal di mucc moom yonent yàlla Yunus naka noonu tamit yonent yàlla Yusuf bënd googu wala boog teen boobu nga xamante ne ca la ko mbokkam ya dugaloon ci bisu Ashura bi lañu wax ne ci la ca génn ci la muccee ca jafe-jafe yooyu nga xam ne ci la nekkoon yonent yàlla Yunus moom mu ñu doon wax léegi tamit ci bisu Ashura bi la ko sunu borom tabaraka wa taala jéggale loolu nga xam ne moom la defoon naka noonu itam yonent yàlla Idris ci bis bii lañ ko yëkkati mu jëm asamaan yonent yàlla Isa yi tamit ci bis bii nga xamante ni moom moo di Ashura ci lañu yëkkati ak ruuxam mu jëm ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala ndax sunu borom mi ngi naan wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum dem bay wax ne bal rafaahu llahu ilayhi waaw kon nag loolu sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko wax ne ki nga xamante ne moom moo di Isa yàlla sunu borom tabaraka wa taala moom moo ko yëkkati jëme ko ca moom loolu nag yàlla xam nan la demee dëgg-dëgg naka noonu itam yonent yàlla Daawud ci la ko sunu borom tabaraka wa taala jéggale lam defoon sëriñ bi nag moom dafa wax ne rek wa fiihi aydan taaba rabbuna ala daawuda gaafiran lahu ma faala maanaam lam defoon rek la sunu borom tabaraka wa taala jéggal ko waaye nag sëriñ bi moom leeralut fii lii daawuda defoon lu mu doon dafa am ñaari xista nag yuñ ci nettali yoo xam ne am na ci benn boo xam ne moom dëppwut ak ismatul anbiya ndax jëf la joo xam ne ab yonente du ko def ndax dañoo wax ne yonente yi alayhimu salaatu wasalaam danoo doon ñoo xam ne fuñ jaar rek aw yoon lay doon kon nag du ñu dugg ci yenn conneries yi daal masalan moo tax xissa boobu moom wax nañ ne sax Seydina Ali daan na tëkku képp koo xamante ni yaa ngi koy nettali ndax dafa dëppwut ak ismatul anbiya am na neneen nag nuñ koy waxee ne loolu mu la jëfoon loolu nag xëy na njuumte lay doon ci wàllu àtte waaw déglu kenn rek daal di àtte ca lam wax ka ca des nga bàyyi ko fekk amaana moom dëgg loolu sax moo tane waaye nag am na leneen luñ ci nettali di wane ne maanaam moom la Daawuda defoon loolu moom li gën a wér mooy wérut ndax loolu nekkul loo xam ne dafa dëppoog ismatul anbiya kon daal loolu nga xamante ni moom la jëfoon moo tax sëriñ bi moom dafa wax rek ne ci bis boobu daal muy bisu Ashura ci la sunu borom tabaraka wa taala jéggale Daawuda loole nga xamante ni moom la defoon naka noonu itam ci bisu Ashura boobu yi tamit la ñuy sàngaat wala ñu woddaat li nga xamante ni moom mooy néegu yàlla dañu war maag muy kaaba ge nga xamante ni moom moo nekk mag kon ñu gis ne yii yëpp mbir la yoo xam ne am na solo lool sunu borom tabaraka wa taala dogal mu xew ci bisu Ashura su ko defee nag bokk na ca la nga xamante ni war na ñu def ko ci wala boog mu nekk loo xamante ni dañ ko ci sopp yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa fekk yahudi di woor bisu Ashura muy fukkeelu fan ci Tamxarit mu ne leen ana lan moo tax ngeen di ko woor ñu ne ko bis bii kat ci la yàlla musalee Firawna musalee Muusa ci Firawna bis bii
yonent bi daal di ànd ak ñoom di ko woor daal di leen di wax ne leen man kat maa leen gën a yey ci Muusa di ko ànd ak ñoom di ko woor waaye ginnaaw bi nag ngir wuuteeg ñoom ñoom yahud yi yonent bi daal di nësër nag ne danañ maanaam bu fekkee ne maanaam juróom-ñeenteelu fan bi fekkaat na ma fi danaa fa woor boole ko fukki fan wuutee koog ñoom waaye nag sunu borom tabaaraka wa taala dogal laataa juróom-ñeenteelu fan bi di maanaam laataa tamxarit di agsiwaat ba juróom-ñeenteelu fan bi di agsiwaat sunu borom tabaaraka wa taala dogal mu wuy ji boromam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee kon day mel ne kon woor na asura muy ay jëfam muy jëf ju mu jëf waaye nag jotta woor taasuwaa te mooy juróom-ñeenteelu fan bi waaye amoon na yéene woor ko looloo tax ñu wax ne borom xam-xam yi daal di wax ne kon comme ni nga xamante ne noonu la asura noonu lañ waree mën a lool noonu lañ soppe ku woor asura sopp nañ itam ku woor li nga xamante ne moom moo di taasuwaa te mooy juróom-ñeenteelu fan bi kon mënees naa woor fukkeelu fan bi naka noonu tamit woor li nga xamante ne moom mooy juróom-ñeenteelu fan bi ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéene woon na ko waaye dogal ba moo agsi bokk na ci li nga xamante ne itam toxaleef na ko sëriñ bi toxal ko moom itam indi ko ci Masaalikul Jinaan mu wax ne maanaam sopp nañ ci li nga xamante ne moom moo di julli nag ñaari rakka wala ñeenti rakka sëriñ Abdourahman moom sëriñ Abdul Qudus loolu la wax ñaari rakka wala ñeenti rakka yoo xam ne rakka bu ci nekk dañ ci jàng fatiha ak fukki lixlaas ak juróom waaw bokk na ci yi nga xam ne itam sopp nañ ko ci ñu ne jokk mbokk waaw mépp mbokk moo xamante ni am nga ko boo ko mënee seeti nga seeti ko wala su fekkee ne seeti gi jàppandiwut itam nga jokkoo ak moom téléphone woo ko nuyonteeg moom saafonteeg moom gën a dëgëral bokk na naka noonu itam sangu sopp nañ ko ci naka noonu itam saraxa itam sopp nañ ko ci naka noonu itamit lelli say wee naka noonu itam tusngalu naka noonu itam seeti koo xamante ne ku tawat la naka noonu itam ziyaare koo xam ne boroomam xam-xam la bu jëfe xam-xamam naka noonu itam raay boppam jirim waaw nga raay boppam jirim boo mënee yëkkati dara itam teg ko ci loxoom loolu itam lu am solo la jàng sóoratul ixlaas junni yoon naka noonu tamit maanaam yaatal sa njaboot te mooy soppi sa cin togg loo xam ne bokkut ak la nga daan togg ngir béggale ko sa njaboot julli googu ñu doon wax boo ko jullee benn muy ñaari rakka wala mooy rakka yi da nga ci jàng fatiha ci rakka bu ci nekk ak fukki lixlaas ak juróom boo ca noppee ñu ne sopp nañu itam nga teci ñaan gi nga xam ne moom la ñu bëgg a tudd te mooy da ngay wax xasbunallahu wa ni'mal mawla wa ni'man nasiru juróom-ñaar fukki yoon boo noppee ci loola nga teg ca ñaan gi mooy subhanallahi mil al mizani wa muntaha al ilmi wa mablagha ar rida wa zinata al arshi la malja'a wala manja'a min allahi illa ilayhi subhanallahi adada as-safhi wal watri wa adada kalimati llahi taamati kulliha as'aluka assalamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim wa huwa hasbiya wa ni'mal wakil ni'mal mawla
wa ni'man nasiru su ko defee loolu nga def ko juróom-ñaari yoon su ko defee lii mooy li nga xam ne moom lañ xam ci li ñuy wax luñ sopp ci tamxarit su ko defee ñu def ko noonu te wattandiku nag yenn yi nga xam ne dañ ko ciy def te wax dëgg yàlla dafa dëppuwut ak sariya ndax góor goo xam ne dafay jug di wane ne dafay taajaboon daal di sol yére jigéen wala jigéen joo xam ne dafay jug ne day taajaboon sol yërey góor wala nekk di siif di nangu alali jàmbur yu ni demee loolu moom wax dëgg yàlla dafa dëppuwut ak sariya moo tax nu ñu ŋàññ la wax dëgg yàlla ci bis bi su ko defee ñu defe ko noonu rek ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu ñun ñëpp in uridu ila al islah ma salaha ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh